jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bii di wasaare société ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax tey ji nag ni ngeen koy gisee ñu yeewoo li nga xamante ni moo di naqar ak tiis ndax ki nga xamante ni moom moo fi jógee di Momy Bougane Dany Guèye di jabar ci Bougane waaye tamit di doom ci Thione Ballago Seck mi nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo bu yàggul di doom ci ki nga xamante ni moo di Diaga waaye mag ci ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck naqar boobu nag na askanu Sénégal yépp yeewoo loolu moo sabab tey suñu toogaay file ngir jël ñenn ñi nga xamante ni ay jegeñaale la ñu woon ci moom wala sax ay xarit ci moom ñu joxe ay témoignages gannaaw ba ñu ko jaalee ñooñu ñëpp di ko jaale sénégalais yëpp damay woo ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo nekk fële ca Sen TV wala ñenn ñi nga xamante ni ñoo jege woon Momy moomu ñu daal di joxe ay kàddu yu seede ci moom. allo ñu ngi ki nga xamante ne ni moo di Momo Wade moom tamit nekkoon fale ca Sen TV Momo gannaaw ba ñu lay nuyoo jaale la ki nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo muy sa yaay sa xarit gannaaw ba ñu sukkandikoo ci say estati ci subaak léegi ñu bàyyi la nga joxe ay kàddu yu seede ci Momy mi nga xam ne tey moom moo fi jóge. waaw maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. di leen mastaw yéen itam parce que c'est la présidence générale ñoom ñoo ñàkk Momy. donc maa ngi leen koy jaale bu baax di ko jaale famille yëpp di ko jaale itam waa D-Média yëpp quoi. bon comme ni ma ko waxee yaay laa ñàkk xarit laa ñàkk xam nga. ndeysaan donc waaw mu nekkoon nit ku ma jege woon loolu nit koo xam ni dañ doon partagé loolu bëri man ak moom. xam nga. daf ma doon delloo si ci àdduna di ma yedd ci àdduna yemuñu woon rek ci liggéey man ak moom xam nga dafa demoon ba dépassé cadre liggéey xam nga. doom la ma jàppee woon ma jàppee ko yaay donc lu bëri ñu ko doon partagé ci àdduna donc man mun naa ni yaay laa ñàkk daal. ndeysaan nii noonu. tey Momo yan kàddu nga ñu mën a wax ci jikkoy ki nga xamante ni moo di Momy mi nga xam ne tey moom moo fi jóge. jullite. ndeysaan. jullite gëm diine. fajar message am ngay jëkk gis daf lay yónnee heure julli xam nga. ndeysaan. donc jullite maandu. bëgg nit respecté nit. xam cëru doomu aadama. waaw loolu ay jikko la yoo xam ne yàlla baaxee woon na ko moom. naka rek nga yégee xibaar bu tiis bi nga xamante ne ni moo daal di dal ci kaw sénégalais yépp rawatina yéen ñi nga xamante ni comme ni ngeen ko waxee ay njabootam ngeen. bon man bokk naa ci ñi ko njëkk yëpp mën naa wax loolu parce que ay 3 heures du matin lañ ma woo boobu maa ngi ci ay nelaw. wax ma ko boobu ba tey may wax ak yéen ñi mun ma nelawaat donc. xam nga donc métti na quoi. ndeysaan mooy nouvelle yooyu bi la ko waxee moom. dafay diis. waaw mais da ngay jàpp ni rek yàlla dafa def li gën. wallaay wallaay et puis ñu ñaanal ko fi mu jëm gënal ko loolu fi mu jógee. amiin incha allah. tey waxtaan nga ki nga xamante ni moo di Momy gis nañu ci say esthète yi maanaam ngay esthète li ngeen doon waxtaanee mu nekk loo xamante ni boo ko gisee daf la doon ñaax toujours ci liggéey bi nga xamante ni moom ngay yëngu mu doon nekkoon chaque jour ngay bëgg di jël pay ci li nga xam ne moom nga doon yëngu tey yan qualité wala yan jikko tey moo lay gën a marqué ci ki nga xam ne tey moom moo fi bàyyeeko. waaw mooy nite bi xam nga nit dafa am mun nga nekk nit te doo nite. xam nga nite dafa bokk ci nga gis nit mu yëngu ci dara xeebaloo ko. pare nga nangul ko li mu mën. ndeysaan. moom mi dafa ma doon wax toujours naan ma sa génération gisuma ku la ci mën. wallaay. waaw waaye dafa mel ni métier bi yow bëgguloo ko. lu ma daan tooñee xam nga. ndeysaan. donc jikko yooyu neexoon na ma loolu ci nit. ci moom mooy xam valeur doomu aadama. nga respecté doomu aadama mën jox ci doomu aadama. ndeysaan. xale bi muy mag bi muy ku ko mag moom muy ku mu mag moom. ku ci nekk cër bi nga yellool dafa ko doon jox te loolu dafa bokk ci li tubaab di wooyu humilité. xam nga ay valeurs yu am solo la yoo xamante ne pour nit am ko du yomb. du yomb. waaw waaye yàlla baaxee woon na ko moom. ndax jege bi nga xamante ne jege woon nga ko ki nga xamante ni moo di Momy jotoon nga xam feebaram jotoon nga ko yëg. bon bien sûr que oui mais xam nga. ñu ngi noonu daal. waay waaw. d'accord Momo ñu ngi la koy jaale bu baax a baax di la jaajëfal aussi xam naa ne temps amul ba pare xol yi neexul mais tamit permettre nga ñu mën a jokkoo ak yow nga mën a génne ay kàddu yu seede ci ki nga xam ne moom moo fi jógee ñu ngi la koy jaale bu baax a baax. jërëjëf nit bu génnee àdduna mënuñu lu seedeel ko yu baax yi ko yàlla
jagleloon. wallaay ndeysaan loolu moo tax. kontaan nañ ci yéen bu baax itam ñu ngi leen di jaajëfal. merci beaucoup jërëjëf ñu nekkoon ak ki nga xamante ne ni moo di Momo nekk doom ci ki nga xamante ni moo di Momy Bougane Dany Gueye moom tamit liggéey boole woon leen ci subaak léegi ñu sukkandiku ci li nga xamante ni moo di ay STM mu ci wax lu baax waaye tamit du jooy li nga xamante ni moo di jooyu xol moo tax ñu daal di koy woo ngir moom tamit mu joxe ay seede ci ki nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo ba tey dañuy desandi rek